dañuy xewal 8 mars comme nous koy defé chaque année, moy journée internationale de la femme. Légui ñun association des sages-femmes d'état du département de Touaba, luñ koy commémorer moy dañ koy def don de sang, manam maye deret ngir jappali jigen yi wasin ak éventuellement accidenté yi, mais surtout jigen yi wasin yi muccu ak ñu am doom ba paré natchu du bari wara soxla deret ñu doli len ko. Parce que chaque année, presque depuis 3 ans, dañ doon def chaque année dépistage manam saytu jàngor bu ñu wax cancer bu tutu ñurukaay ak wéen. Mais ren dañ koy taxawal ba benen année wala fi ak ñaari at pour topp jigéen yu ñu jotoon a dépister lañuy topp seen suivi ba pare ñu doog a jëlaat yeneen femme doog a dépistewaat yeneen. Manam suivi femme yooyu ñu dépister woon dañuy topp ren ba ñu xam fu mu mujj ñu doog a defaat yeneen dépistage. Looloo tax ren ñu daal di koy taxawal. Mais bugguñoo def taxawal ko rek année bi vide invalidé rek, mais dañ ci jëlaat beneen activité dugal ko ci biir muy don de sang bi. Waa kay léegi journée bi 8 mars lañ koy def, mais dañoo jàpp ne comme mercredi la te si hôpital lañ nekk dañuy liggéey jour ouvrable la, malade yeeg yooyu mun na xaw a am rëq-rëq tuuti ci liggéey bi. Léegi dañ koy yóbbu ba samedi, samedi 11 mars lañ koy def suba teel entre 7h30 ba 13h mooy don de sang bi. Si la ñuy ñëw ñit ñi ñëw maye deret ñu ngi koy defee ci olu labo bi. Manam laboratoire bi ñu defee analyse si ëtt bi foofu la ñuy defee don de sang bi ak yëpp. Mais nag aussi bu jeexee 13h ñun sage femme département yëpp ñu lëkkaloo ak district sanitaire Touaba ak bu Mexe sage femme yëpp toog ak ñëpp ñu tourne autour de la santé maternelle et infantile dañuy def benn lël maanaam benn journée de réflexion sur les complications obstétricales maanaam jigéen ñu ñuy ñëw di wasin problème yi ñuy jàppanteel ak surtout ci référence yi bi ñu leen di évacuer yuy ñëw rëq-rëq yu ñuy am ak yooyu yëpp ñu yëpp ci benn lël. Ñu daal di se trouver un terrain d' entente ku nekk am ci xam ci responsabilité yu ñu si yu ñu mun a sutiyee ñu daal di ci tiire ay conclusion pour mu mun ñëw jëriñ ëllëg. Ñu woo ñëpp ñu ngi ciy woo góor ñu woo jigéen ñi, mais nag ñu mën a maye ñu ci bokkul mooy jigéen ñu wérul ku mësoon maye deret te ca giiru ñetti weer mëtul ñetti weer. Ñoo xam ne dañu yor faible drépano jigéen buy nàmpal ak maanaam âge bi tamit 10 ak juróom ñett la commencé jàpp 50 poids bi tamit dafa war a ëpp tuuti 50 kilo. Kon ñu ngi ñaan personne de bonne volonté yëpp ndax ñun jigéen ñi mooy lépp góor ñi surtout ñoom seen jabar fi ñëw seen i doom seen i goro ñoom ñëpp ñu ñëw participer ci journée bi ñëw maye dara parce que acte bu noble la te dina sauver ay bakkan yu bëri.